bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai wa imaami almursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man tabia hudaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi teew ci jataay bi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoobu lislaam boobu ñuy wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di leen tatagal di leen jaajëfal itam ci teewaay bu rafet bii. ni ñu ko xamee jamono ju nekk suñu màggalee ba noppi daayira muxaddamatul xidma dina amal ab jataay boo xam ne ci njiital sëriñ Afiya Buso al imam, jataay boo xam ne da ci teewal ñi nga xam ne ñooy ay selilam te nekk fële ca bitim réew. ndaje bi nag di daje boo xam ne daje bu am solo la, daje bu am solo la ngir ñaari yëf. bi ci njëkk mooy dinañ ci mën a évaluer li nga xam ne moo weesu woon ci ay liggéey fi ci daayira bi toll ak fi ci selil yooyu toll, fi ci daayira bi toll ak selil yooyu nekk bitim réew fiñ ci toll. bu ñu waxee selil yi nag mooy selil yi nga xam ne ñoo nekk Europe ak yi nekk Afrique ak yi nga xam ne ñoo nekk Amérique, moo xam Amérique du Nord la wala Amérique du Sud, muy selil yoo xam ne yu yaatu lañ. day mel ne am na ci réew yoo xam ne sax ña fa nekk ci ay sénégalais wala ay murit bariwuñ lool, waaye saa su ne seen addiya ak seen pësteef mi ngi ñëw ci liggéeyub sëriñ bii. kon loolu mooy njariñ lu njëkk li. njariñ li ci des mooy danañ ci profité itam xamante, waaye itam danañ ci profité itam liggéey yi nga xam ne moom la ñuy jëme déwén incha allah ñu mën ko fee sémbu. buñ dee natt liggéeyu daayira bi xam naa sëriñ Abdou Lahad Bousso Thierno dina ci dikk, muy lu jëm ci wàllu añu àjjuma yi ak li jëm ci situation koor ak lépp loo xam ne jëm na ci màggal gi ni ci daayira yooyu taxawe. kon xam naa duñu guddal, dañuy jox sëñ Abdou Lahad mu ñëw ci liggéey boobu nga xam ne moo ko war a fésal incha allah. kon sëñ Abdou Lahad bismillah. bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu àq, di baalu àq ñépp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar gi ak ndokkeel gi ci xew-xew bu tedd bii ñu génn, muy bisu sëriñ bu mag bi nga xam ne daf ñëw digal ngir ñu santale ko ci sunu boroom. ñi ngi ciy ndokkeel Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko santale yàlla ni mu koy waxee, di ko santale sëriñ Touba mi nga xam ne moo waral lépp. ñaan sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko. di nuyu ñu fi teew jëpp, di ci jiital sëriñ Afiya Buso imam mi nga xam ne ci këram lañ nekk, di ci teg kilifay daayira bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ni teew. secrétaire général bi sëriñ Abdul Ahad Buso mu sëriñ Abdul Muttalib mi ngi fi. sëriñ Abdoulaye Diop moom it di secrétaire général. sëriñ Mokhtar Kane organisation. sëriñ Fàllu Mbàkke jiite commission organisation. sëriñ Abdul Ahad Maam Asta mi nga xam ne moo jiite commission sociale ak relation extérieure, xam ne li ñuy def ci commission am la bokk. sëñ Abdul Xaadir Bousso Anta di responsable communication. sëñ Cheikh Abdou Bousso di bokk ci organisation.
ak ñi fi teew ñëpp mel nañ am na ñoo xam ne binduñu leen waaye ku mel ne sëñ Modou Mbacke mi ngi fi, sëñ Abdou Lahad bu Saafiya ak ñi fi teew, sëñ Cheikhouna Bousso tamit di kilifa diine mi ngi fi teew moom it. di nuyu tamit bokk yi sunu bokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. sëriñ Assane Mbeng leeral na jataay bi li ko waral. sëriñ Afia Bousso mooy def at mu jot ñu amal benn jataay bi ngir liñ ci jublu rek mooy gisante jokk ak bokk nemmi konte waxtaan rawatina liggéey bu mag bi nga xam ne di ngeen ñu ciy jàppale bu baax ngir bëgg rek saa su ne ñu xam ne yëg nañ jàpp gi, yëg nañ yittewoo gi. loolu mooy li waral jataay bi. suñ ci agsee nag jataay bi dafa barkeel ba nga xam ne léeg-léeg ñaare yiñ ciy leeral danay jur njariñ lool bu baax a baax. kon ñi ngi nuyu bokk yi fi teew yépp. mën nañ cee ràññee waa Angleterre muy daayira Wakaana Haqqan Touba London, sëriñ Fallou Diop mi ngi fi teew, sëriñ Baara Ndiaye Baye Fall ak sëriñ Talla Kebe ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. niki noonu ñu ngi nuyu waa Argentine muy waa Buenos Aires, sëriñ Dame Cissé mi ngi fi teew, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak sëriñ Talla Sall. di nuyu tamit waa Espagne. Espagne moom mën nañu wax ne kilifa yépp teew nañ, ndax sëñ Baye Daam Lo mu Cheikh Moustapha al Karim di coordinateur général Muxaddamatul Xidma mi ngi fi teew, sëriñ Bay Diop mi ngi fi teew, Alaaji Abdou Ndiaye di président fédération Touba Tenerife di kilifa ci Espagne mi ngi fi teew, sëriñ Amar Mbay ak sëriñ Tambédou mi nga xam ne président d'honneur la moom it, sëriñ Ablaye Diop moom tamit mi ngi fi teew, sëriñ Adi Touré di président daaira Palma di Majorque ak sëñ Fallou Dia moom it bokk ci ñi yor liggéeyu daaira Muxaddamatul Xidma ci Espagne. niki noonu waa Turc teew nañ fi, sëriñ Baye Mor Mbuub mi ngi fi teew ak alxaaji Pablo. niki noonu Italie tamit teew nañ fi, sëriñ Mokhtar Kanji di président jamhiyati taawun ala taahatillahi wa rasulihi bu Touba Pontevico Brescia mi ngi fi teew ànd ak sëriñ Basiru Dia ak niki noonu waa Toscana tamit, Toscana sëriñ Pape Ñang Toscana ca Italie teewal na leen fi, teewal fi sëriñ Ibrahima Sey waaye ak sëriñ teewal fi sëriñ Adi sëriñ teewal fi sëriñ Daaru Touré, sëriñ Ibrahima Ndiaye xasida ak sëriñ Xaali ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi. niki noonu waa Gabon tamit teew nañ fi, mën nañ cee ràññee sëriñ Fàllu Jaw, sëriñ Fàllu Cuun, sëriñ Mañaaw Jóob, sëriñ Baddo Seen, sëñ Ibrahima Jabaay ak sëñ Baye Fall Mayomba moom it mi ngi fi. niki noonu Côte d'Ivoire mën nañ cee ràññee sëriñ Touba Lo ak sëriñ Daam Jaw ak sëriñ Cheikh Ñang ak sëñ Moustapha Fall. Guinée Conakry sëriñ Babacar Ndiaye muy sëñ Ndiaye Saliou ak sëriñ Masayar Ba ak sëriñ Mouhamadou Ndiaye. niki noonu Mali sëriñ Mbay Caam moom it teewal na leen fi. Uruguay moom it nekk ci Amérique du Sud moom it sëriñ Ndonga Ñang ak sëriñ Xaadim Jeng ak sëriñ Malick Cissé. niñ koy doxalee xam naa ne incha allah su fekkee ne leeral nañ ba noppi ñoom ñii ñi tudd ci réew yi incha allah kenn ku nekk suñ xamee kuy wax ci ñuy wax ci jël kaddu ci turi réew yooyu rek incha allah ñoom ñëpp dañ leen jox kaddu. xam naa loolu sëñ Assane dana ko jël bala ñoo noppi. niñ ko bëgg a doxalee nag ci tënk mooy leeral lenn ci liggéeyu daayira bi rawatina
pàcc bi nga xam ne bitim réew danañu ciy jàppale. xam nga ne daayira Muxaddamatul Xidma daayira bu yor responsabilité yu yaatoo yaatu la, ndax entretien bi rek doy na sëkk, waxuma la ak nag yeneen liggéey yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu koy liggéeyloo ci biir jumaa ji, muy sàmm worma ji wala koor wala gàmm wala màggal wala session baqiya ak yu ni demee. kon suñu tënkee xool li nga xam ne ñëw na fi te jóge ci réew yi may bëgg a tudd ñëw ci daayira bi, lañ bëgg a leeral ngir réew mu nekk ñu xam ne lii moo fa jóge ci at mi nag mooy li tàmbulee septembre 2024 ba ci août bi nii, muy waxtu wi daaw rek, ndaje mi daaw biñ ko jeexalee ak léegi. suñ ko tàmbalee ci Espagne nag moom xam ngeen ne dafa doon wax dëgg yàlla premier partenaire ci daayira Muxaddamatul Xidma, ndax depuis 90 wala avant 94 tàmbali nañoo jëf ci jumaa ji. biñ ñëwee nag ñu gën koo yokk, ndax bokk nañ ci réew yi ñuy gën a jàppale wax dëgg yàlla. kon ñi ngi nuyu bu baax jëwriñ Serigne Assane Diop di coordinateur diaspora, ay ngant yu wóor a wóor moo tee mu teewee jataay bi yoo xam ne mënut a ñàkk, waaye boobu ba léegi coordination bi ak yëgle bi lépp moo ko yor. kon ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko bàyyi xel bu baax a baax ci jataay bi. di nuyu kilifa yi ñu lim léegi, waaw di nuyu kilifa yi ñu lim léegi ñoom ñëpp te bàyyi ko Espagne, di kilifa yu mag yor liggéeyu Serigne Touba bi foofu ci Espagne. kon Espagne buñ xoolee yi nga xam ne danañuy soxla daayira bi dana ciy def ay dépasse yu mag. mën nañ cee ràññee lu mel ne gàmmu gii di waaj a ñëw, ràññee ci koor, ràññee ci màggal, manière lépp boo ko xoolee tamit mën nga ne ajjuma jot wala bis bu nekk rek. kon bu ñu xoolee Espagne ci wàllu koor gi indi nañ fi, buñ ko détaillé indi nañ fi 6,486,800 muy koor gi. léegi nag ci loolu boo boolee at mi laa wax, at mi Espagne ci at mi muy daaw ak ren ni buñ totalee liñ fi indi 6,486,800 la. 6,486,800. koor gi def nañ ci ndogu yi 1 million, def ci social bi 3,410,500. soo ko totalee muy 4,410,000 10,500 4,410,500 mooy koor gi. bu dee màggal 2,76,300 2,76,300. kon loolu soo ko totalee moo lay jox 6,486,800. waaw kon 6,486,800 yi dañ ciy dolli 500,000 rek muy 6,986,800. 6,986,800 loolu moo jógee Espagne ñëw ci daayira bi ci at mi yépp nag. bu ñu demee ci Amérique muy fondation Muxaddamatul Xidma Amérique nga xam ne 2019 lañ ko taxawal, moom ñoom dañuy jàppale daayira bi ci gàmmu, di ko jàppale ci koor, di ko jàppale ci màggal. bu ñu xoolee gàmmu gi 1,239,750 francs la. bu ñu xoolee koor jàppale nañ daayira bi 4,290,451 francs CFA. bu ñu xoolee màggal 3,360,000 francs la. soo boolee at mi muy Amérique muy fondation Muxaddamatul Xidma Amérique 8,530,561 la. 8,530,561 moo jóge ci fondation Amérique. bu ñu xoolee Angleterre koor gi 445,000 lañ indi ci koor gi. soo ko totalee
ci koor gi 4,445,000 daal moom lañ indi ci at mi ci xaalis ci koor gi rek. kon boobaak léegi xëy na li fi jaar ci diggante bi nag mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne def nañ ko mooy Angleterre muy daayira bu ñu nee wax Angleterre nag sëñ man mënees na cee indi ay seere tamit yoo xam ne aaja na leeral ndax daaw jéeg bi ma fa demee dama defoon tournée ci Angleterre gépp dëkk yëpp soññu leen ci liggéey bi boole leen ak sëñ Fallou Diop mais ak sëñ Baara Ndiaye Baye Fall loolu nag amoon na résultat wax dëgg yàlla ndax soo xoolee ñoom participé woon nañ waaye nag ren jii bi ma fa demee waxaat naa leen participé woon ngeen daaw jéeg waaye teggiwaatoon ngeen seen loxo nag ci at mi ba liggéey bi dañ ko bàyyee woon rek daanaka daayira Wakana Haqqan Touba London loolu nag suñ ko waxee kuréeli Brighton da ciy dugg ak Sufor mi ngi ci ñooñu dañoo doon benn dañoo bokki bëgg-bëgg maanaam ñi nga xam ne daal mooy Wakana Haqqan daal moo jiitu waaye comme ku mel ne sëñ Taalamee nekk ak Sufor ak sëñ ku mel ne sëñ Abdou Akim Mbay di nekk kuréeli Brighton ñooñu daal ñoo gën a ràññiku di jàppale ci liggéey bi soo xoolee nag ci at mi mën nga ne seenub liggéey fii dañ fay jàmbatoon ab ambulance ñoom sëñ Fallou Diop mii bañ demee wax ko fa ñu taxaw temm ci saafara soosu saafaraw ba ambulance bi réceptionné nañ ko bi ñuy bëgg a màggal te jàpp naa ne sëñ Fallou ambulance bi yàgg naa def nañ ci 5 millions wala 6 millions dana ko jege buñ xoolee total bi yëpp waaw kon loolu soo ko boolee day mel na ñoom liggéey nañ jàppale nañ daayira Muxaddamatul Xidma ci at mi 6,445,000 boo ci boolee ambulance boobu. Danemark at mi jàppale nañ daayira Muxaddamatul Xidma 150,000 ci koor gi lañ ko indi Gabon 500,000 lañ fi indi ci at mi ci koor gi lañ ko indi tamit. Portugal 60,000 lañ fi indi ci koor gi Côte d'Ivoire 502,000 ci koor gi indiwaat nañ ci màggal gi 650,000 502,000 ak 650,000 nag boo ko boolee mooy 1,150,000 1,052,000 bokk 1,152,000 kon moom la fi Côte d'Ivoire indi ci at mi 1,152,000 ku ñu wax sëñ Mbàkke Diop Amérique tamit sëñ Mbàkke Cuun moom moo jiite fu ñu li ñuy wax Adiyatu Rahma nekk ci Amérique ca Michigan indi na fii ci koor gi 285,000 Brésil indi nañ ci koor gi 431,000 kon moom it at mi boo ko xoolee 431,000 lañ fi dugal. Mali indi nañ fi ci koor gi 155,000 moom it boo ko xoolee ci at mi 155,000. Fondation Belgique et Hollande indi nañ fi 345,000 ci koor gi. indiwaat nañ tamit 350,000 ci beneen liggéey buñ indiwaat boo ko boolee muy 695,000 muy. Fédération Belgique muy Anvers ak Hollande Amsterdam Uruguay indi nañ fi ñoom it ci koor gi 100,000 francs indiwaat ci màggal gi 100,000 francs boo ko boolee at mi kon 200,000 lañ indi muy Uruguay waaw Uruguay moom juróom-ñaari nit ñoo fi nekk juróom-ñaari taalibe Sëñ Tuubaa ñooy def liggéey boobu Touba Veneto ñoom it indi nañ fi 100,000 francs Touba Veneto indi nañ fi 100,000 francs ci koor gi muy ca Italie fédération Veneto ñoom ñooy jëndoon machine bi fi ak guma ci wax ñoo jëndoon machine bi ñoo jëndoon suukar si Suède indi nañ fi ci màggal gi 150,000 kon at mi ñoom it Suède 150,000 lañ fa indi ci koor gi lañ ko indi de 150,000 yi màggal lañ ko bind Suède màggal lañ bind kon waaw kon si ablaat nee na koor la nag ki doon bind xëy na moo def frappe Italie
ci koor gi 350 000 jóge na fa moom mooy Muxaddamatul Xidma bu Italie indiwaat nañ ci magal gi 143 000 boo ko boolee muy 493 290 mooy li sëñ Daaru Touré ak sëñ Ibrahima Jaay xasida ak waa Pisa yi muy waa Toscana di coordonné li ñu fi indi ci at mi kon 493 290 la. loolu nag mën nga cee boole waale timit garab yi ñu indi daaw garab yi Toscana ñoo ko lijjanti ndax sëñ Ibrahima Dieng jiite benn association daaw bi ñu fa demee sëñ Xaali Jaañ mi nga xam ne bokk na ci ñu yor cellule daayira Muxaddamatul Xidma yi leeral ma taxawaayam ak ni mu jàppalee yenn hôpitaux yi biñ ko waxee bëgg-bëgg bi ci jumaa ji am ak dëkk bi taxoon na mu lijjanti garab yoo xam ne valeur bi ko pharmacien yi estimé dama xamul si Abdou Lahad nu mu tollati woon sax biñ ko estimé valeur yi garab yi tolloon na ci 58 millions loolu sëñ Ibrahima Dieng moo ko coordonné ànd kook waa Toscana ñoom sëñ Ibrahima Sëy ak sëñ Pape Ñang mi ngi fi teew ak ñi ci àndal loolu bi mu ñëwee infirmière bi ci biir bénéfice na ci waaye hôpitaux yi nekk ci région bi yépp ci bénéfice muy garab yu am solo valeur 58 millions loolu tamit mën nga ko boole ci liggéeyu Italie Toscana kon soo totaalee gàmm addi yi nga xam ne jot nañ ko mu jógee bitim réew mi ngi toll ci 1 750 ci gàmm soo totaalee koor addi yi nga xam ne jot nañ ko mu jógee bitim réew ak réew mu mën a jógee mi ngi toll ci 8 701 soo totaalee soo indee màggal addi yi jot yi jógee bitim réew mi ngi toll ci 496 969 700 plus 650 000 waaw ak liggéey bi nga xam ne andi nañ ko te ñëwul ci koor ñëwul ci gàmm muy 350 000 kon soo xoolee ci bitim réew boo ko golobalee li nga xam ne jot nañ ko fa ci addi yi jógee bitim réew ci at mi yëpp mi ngi toll ci 15 423 151 15 423 151 am nay bagages yoo xam ne it mënees na ko ca boole ku mel ne lu mel ne waa Touba Pontevico sëñ Matar Kanji mais jiite jamxiya bi ak sëñ Xaadim Mbay ak sëñ Fàllu Mbàkke ñoo koy coordonné muy kopp yi nga xam ne amal na njariñ lool daayira bi ci dog yi indi nañ fi lu toll ci 120 000 kopp 120 000 kopp assité loolu Pontevico la jógee sëñ Matar Kanji mii moo koy coordonné kon suñu xoolee daal dana ñëw léegi li jóge bitim réew lépp ak li nga xam ne ñun dañ koy fere ci xaalis te bokkut ak bagage dinaa wax léegi su may daaneel bu ma defee situation daayira bi nangam % yi nga xam ne moom lañ jot ci ndimbal yu jóge bitim réew par rapport ak ñun li ñuy fere finance situation daayira bi nag ci wàllu finance ci wàllu at mi moom laa bëgg a leeral nii lii may wax nag xaalis la xaalis kaas li may wax nii xaalis kaas la mois de septembre jot nañ 839 350 ci ay addiye dépassé nañ bokk waaw loolu lañ dépassé octobre dépassé nañ 834 950 novembre dépassé nañ 767 000 décembre dépassé nañ 807 050 francs janvier dépassé nañ 1 239 400 février dépassé nañ 815 300 mars dépassé nañ 320 000 avril dépassé nañ 586 400 mai dépassé nañ 736 400 juin dépassé nañ 719 200 juillet dépassé nañ 1 110 700 août dépassé nañ 434 000 boo totalee loolu ci weer yi nii weer yi ci biir weer yi ma wax nii mooy 9 209 750 léegi nag nga doog a ñëw ci événement yi
su dee gàmm dépassé nañ 3 585 loolu nag xaalis kaas la da nga ciy génne baas bi nga xam ne xaalis bi génne ci keesu daayira bi la ñu wax dañ ciy génne baas bi nga xam ne benn mbokkum taalibe moo ñu koy lijjantil mën nañoo tudd turam sax fii sëñ Basiru Mbàkke Xaadim Awa Ba jaar ci ku ñu wax sëñ Moustapha Saw at yi yëpp moo koy lijjanti muy 5 700 000 kon loolu soo ko ci dollee da ngay bit sa gàmm kon dañuy dikk 8 millions 9 millions 285 000 léegi tamit loolu tamit nag yi ak giléem yi ak sonorisation bi yëpp bokkut ci li ma wax loolu kon bit sa gàmm kon sëñ bi xam naa dana romb foofu bu baax a baax a baax léegi nga ñëw ci koor boo ñëwee ci koor tamit ci xaalis kaas bokkut ak bagages yi dépassé nañ 55 koor gi 153 léegi nag nga génne ci bagages yi danaa ci ñëw lenn ci bagage lu mel ne suukar am na ci volume bu mag boo xam ne dañ ko fee indi ak yeneen i bagages yu bari daal ak kopp yi ma lim léegi ak yeneen yu bari xam ngeen ne suñu budget koor daaw bi ñu xaymaa bagages ak yooyu àgg na ci 79 millions kon lii may wax nii xaalis la màggal xaalis rek kese dépassé nañ ci 15 744 300 léegi nag am na ndugg yoo xam ne bokk ci ndawal tamit bokk ci ndax fukki nag ak ñaar ci màggalu ren gi ñoom sëñ Fallou Mbàkke ñi nga xam ne moom alhamdulilah rabbil alamin ak ñaari giléem ak 2 tonnes ceeb ak yeneen i bagages yoo xam ne boolewuma ci ndox boolewuma ci boisson yooyu yëpp wax dëgg yàlla ci màggal gi lañ ko dépassé muy 15 744 300 ak fukki nag ak ñaar ak ñaari giléem ak ñaari tonnes ceeb te ndox ak boisson bokku ci kon bit se màggal kon da ngay xam ne ak ginaar yi ginaar dañ ko jënd moom la ma waaw ci 15 millions yi la génn waaw waaw su ko defee kon boo xoolee at mi yëpp li nga xam ne daayira bi génne na ko ci keesam ci xaalis kaas te bokkut ak bagage yi ñu koy indil addiye mi ngi toll ci 83 millions 693 mille 575 mille francs 83 millions 693 mille 575 mille francs CFA li ci jóge bitim réew toll ci 15 millions 423 mille 151 suñ ko xoolee mooy 19% ci finance u daayira bi kon moom moo jógee bitim réew 19% yi moom moo jógee bitim réew ci li ñu financé jël ma kayit bi suñu jël bi bu dee ci xaalis laa wax de bokkut ak bagages yi nga xam ne moom laa wax léegi kon bala ñoo génn foofu tamit danañ leeral yenn réew yi nga xam ne participé nañ ci bagage léegi kopp yi ma doon wax léegi muy waa Pontevico 200 carton la carton bu nekk def na 1000 mooy li ma doon wax léegi kon loolu mooy 120 000 waa Rimini muy Rimini ak li ko wër ci njiital sëñ Seexuna Mbàkke sëñ Daam Lay muy kër sëñ Tuubaa gi nekk Rimini ak li ko wër yëpp participé nañ ci ci suukar ci koor gi 90 sacs suukar loolu tamit boo ko xaymaa dana doon xaalis bëri saako 50 kilos yi indi nañ fi 90 sacs ni ki doonu waa Turquie tamit ci njiital sëñ Amdi Gueye ak ñim àndal kon waa Turquie indi nañ fi 50 raquettes yoo xam ne mooy yi puus ndox mi ci nawet bi bale
yoo xam ne masse bi mi ngi guddee 2 mètres indi nañ ci 210 liquide karo yi nga xam ne mooy setal karo bi indi nañ ci fukki barigo yoo xam ne 35 kilos lay def fukki barigo yuy def 35 kilos indi nañ fi liquide karo tamit kii dëgg sax peeli tonnikaay yu mag yi 2 cartons indi nañ fi tamit bale karo 48 pièces bale boros yi bale moquette yi 24 pièces bale boros bu mag 12 pièces indi nañ ko fi. di ko doon waa Siin tamit indi nañ fi matériel communication su jili ordinateur portable bu am doole boo xam ne daayira Siin ñoom tamit indi nañ ko. ku mel ne Sëñ Seexuna Sylla tamit indi na fi ay tolkuwëg mooy jumtuwaay yi ñuy yor te gardien yi di ko jëfandikoo ñoom it indi nañ fi lu yu am solo. kon su ko defee ci wàllu añi ajjuma yi nga xam ne mooy benn liggéey la boo xam ne mën nañoo wax ne ci jataay bii la sosoo woon. réew yi nga xam ne participé nañ ci añi ajjuma yi fii la sosoo woon mais nag mën nañoo wax ne xalaat bi ko Sëñ Fallu Jóob ñoom ñi déggee dañ ko jël xalaat bi yóbbu ko Angleterre moom Sëñ Abdou Hakim Mbaye biñ ci waxtaanee ñu sos ko taxawalee ko foofu ci kuréeli Brighton yaakaar naa bi ñu koy tàmbali sax at mi tàmbaleegut ñoom Sëñ Fallu Jóob ñi ak ñoom Sëñ Bara Ndiaye ñoom ñoo jaayante ñu tàmbali woon ci daje bi ñu jógee ba décembre nga xam ne moom daanaka mën nañu wax ne tàmbali nañ ko août ba décembre jaayante at moomu doogo nag woote ci biñ ko wootee nag sagam Angleterre la sosoo ñoom wax dëgg yàlla jël nañ ci 105 ajjuma añu ajjuma yi pour ñu ko xamul mooy kenn ku nekk da ngay jaayante ne tey jii ajjuma ji man maa koy toggale waa jumaa ji muy ñu bale si ak ñiy jubbanti sàppe yi ak ñi lali tàpp yi ñëpp seenub añ man Sëñ Fallu Jóob maa leen di toggal tey jii. ñoom ñooñu nag jël nañ ci engagement seeni njaboot seeni doom ñoom ñëpp kenn ku ne jël ajjuma ba nga xam ne ay at la nga xam ne ajjuma ju nekk 20 junni lay doon loolu nag Angleterre jël na ci 105 ajjuma waaw léegi ca booba 80 000 la doon mais léegi 100 000 francs lay doon. loolu soo xaymaa xaalis bi nga xam ne waa Angleterre participé nañ ci añi ajjuma yi mooy 8 millions 653 mille 612 ci 105 ajjuma yi boo ko xaymaa Sëñ Fall li jógee Angleterre te ngeen jaayante ko toll na ci 8 millions 653 mille 612 waaw muy 105 ajjuma ñoom nag kon sos gi ñu ko sos wane ne taxaw nañ ci bu baax a baax a baax loolu nag bi mu sosoo àddina bi ñu bëgg lu baax ñépp it am na ci ñoo xam ne dañ ne duñu leen ko bàyyee boo xoolee ci Sénégal fii ci Sénégal moo xam Touba la ak yeneen dëkk yi jaayante nañ ci 41 ajjuma mu toll ci 3 355 420 ca Amérique jaayante nañ ci 37 ajjuma Amérique mu toll ci 3 135 250 ca Espagne jaayante nañ ci 34 ajjuma ñoom sëñ aay di ñuy def ci soññe bu am solo 34 ajjuma jaayante waa Espagne jaayante nañ ko ginnaaw bi ko sëñ Assane Diop moom it wax dëgg yàlla leeralee gën koo yaatal bu baax ci yeneen réew yi Europe yi kon Espagne ñoom jël nañ ci 34 ajjuma mu toll ci 2 685 340 Italie jaayante nañ ci 33 ajjuma mu toll ci 2 662 058 francs Guinée Conakry ñoom sëñ Njaay Saaliwu jaayante nañ ci juróom-benni ajjuma muy 6 mu toll ci 482 500 France jaayante nañ ci 5 ajjuma mu toll ci 406 140 francs Côte d'Ivoire ñoom sëñ Tuubaaloo jaayante nañ ci ñaari ajjuma mu toll ci 160 000 Mali jaayante nañ ci ñaari ajjuma mu toll ci 160 000 Siin jaayante nañ ci benn ajjuma mu toll ci 80 000 am na ci ñoo xam ne tamit ay bokki taalibe lañ yoo xam ne dañoo jaayante ba noppi nanguwuñ ñoo identifié wu moo amuñ adresse ñooñu mën nañ cee ràññee kenn koo xam ne jaayante na 80 000 ak koo xam ne jaayante na ci
228 000 ak koo xam ne tamit jaayante na ci 15 030 francs. kon boo totalee añi ajjuma yi lu ñu ci jël mi ngi toll ci. léegi kon 267 ajjuma la boo ci boolee nag ñi nga xam ne dañoo jaayante nii rek te joxewuñ adresse day doon 269 ajjuma. soo ko boolee kon añi ajjuma yi indil na daayira bi loo xam ne waroon naa jóge ci keesam plus ci li ma ci ferem yi teggil na ko kon 21 903 350 francs 21 903 350 francs CFA. waaw moo ñëwaat fii kon 267 mooy ajjuma yi xaalis bi di 21 933 050 waaw yi ci jàllagun mooy loolu li jàllagun 141 ajjuma moo jàllagun ci lii ma wax ci lim bi limu ajjuma yi ñu jaayante muy 267 000 yi soo xaymaa li jàllagun mi ngi toll ci kon 11 640 000 kon li fi daje ci xaalis 11 640 000 lañ ci financé gun ci ajjuma yi jàll muy 141 ajjuma mu des ci jaayante añu ajjuma yi ci kees gi 10 263 350 10 263 350 kon moo des ci liñ jaayante ci añu ajjuma yi. kon loolu daal mooy tënk bi nga xam ne ci situation at mi li ñuy fere ci koor gi ak ci bis yu mag yi ak li ñuy fere totalement rek ci liggéeyu daayira bi ak li nga xam ne moom la ci bitim réew jàppee mu toll ci fere daayira bi boo ko dee xool total bi waxoon naa ko léegi muy 83 millions waxoon naa ko léegi muy 83 millions 693 575 ci xaalis Europe maanaam bitim réew participé ci 19%. kon loolu moo leen bëggoon a tënk leeral ko ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen gërëm di leen ñaanal. kon su ko defee nag yi nga xam ne moom lañ jàpp ne fi mu ne yitte la yu jàmp yuñ war a am yoo xam ne su nekkoon ci suñ kees ñu génne ko léegi jënd ko. antenne bi dafa barkeel di ma ko waxee léegi kon danañ ko wax ngir yéen ñi fi teew nekk ci réew yi wuute mën naa am ngeen am boroomi pas-pas wala ay boroomi man-man yoo xam ne suñ ko déggee dana saafaraw bi ci njëkk mooy manqué nañ ndox lool ci magal gi jàll jafe-jafe ndox am na. kon munta ñàkk jumaa ji am benn oto ndox boo xam ne daf koy moomal boppam ndax bis bu nekk dañuy setal jumaa ji ci bale ñu soxla ndox mu bari kon oto ndox boobu munta ñàkk ñëw di duy bassin yi ñuy setale ndox mi kon oto ndox munuñ ko ñàkk farata la. bi ko ñaareel mooy oto vidage boo xam ne dafay mën a vider am nañ benn mais dafa àgg ci daanaka mënatu vidage boo xam ne day mën a vider morgue yi bu feesee ak wanag yi nga xam ne moo nekk fii loolu it bëgg nañ ko. kon ñaar yooyu mooy yitte yi nga xam ne moom nekk na ci suñ kanam. am na lu ñu jàmbatoon fii nag loo xam ne ci wàllu manqué ndoxu bàq ya loolu it aajana leeral ndax saafarawu na biñ ko jàmbatee ndax waa daayira Masalikul Jinaan Touba Toulouse ñoom ñoo porté woon liggéey bi bañ tàmbali ko waaye biñ demee ba gis ne war nañoo mën a am benn forage boo xam ne nag forage su modèle lay doon biñ ci waxtaanee ak waa Touba xëpp ñoom ñoo indi seeni boroom xam-xam waxtaan ceeg waa Touba ci kanam tamit ñoom it jàppale nañ ñu ci ak daayira Muxaddamatul Xidma ñu dajale ay addiye ba def fi forage boo xam ne mucc na ayib forage bi noppi na ren benn jafe-jafe ndox ci bàq yi amul. waa OFOR sax muy gouvernement bi jariñu nañ ci lool ci daanaka Sëñ Abdoulaye Muxtaar nee na ma lu mat juróom-benni téeméeri voyage daanaka jël nañ ko ci bu dee ca koñ ba rek ña fa dëkk téeméeri voyage ak ñaar fukk jël nañ ko fa ak robinet yi nekk ca ci penc ma ñu cay root bu dee biir bàq ya moom dugg na ba ca biir ak fépp ba nga xam ne moom forage ba moom
macha allah jooju yitte moom saafaralu kon ñu ngi jaajëfal waa Touba xépp di jaajëfal daayira Muxaddamatul Xidma di jaajëfal nag waa daayira Masaalikul Jinaan Touba Toulouse waaw ci ñoom sëñ Seex Ñang ak jëwrin sëñ Daam Ndaw ak ñoom sëñ Mapenda ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu rafet boobu. ñu ngi sant bu baax sëriñ ma Fari Ndiaye moom it nga xam ne coordonnateur la ci Afrique ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm kon mbokk yi xam naa ne kon ni ñu leeraloon léegi ci Guinée Conakry yi ñoom it ci koor gi indi nañ fi 1 million Guinée Conakry koor gi indi nañ fi 1 million. bokk na ci yitte tamit yoo xam ne wax dëgg yàlla gis ngeen ne léegi gàmm gi tudd naa ne at mu jot dañuy lijjanti rek ba am ku ñu luyeel ab baas te jumaa ji gis ngeen ne gàmm dafay am ci événement day am ay événement ci bisi xasida yi ak bisi alxuraan yi ñuy woote kon tamit bokk na ci yitte baas bu moderne boo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma war na ko am ngir di ci gàmm ndax gàmmu Tuubaa tey buñ koy wax ak nit ñi di wuysee façon bi daayira Muxaddamatul Xidma di gàmmoo la di ko ànd ak Rawdu Rayaahiin muy façon boo xam ne ni sëriñ bi daa gàmmoo ca Ceyeen ak Njaareem la nga xam ne léegi taalibe yépp dañu koy dàkk te ci nawet lañ nekk te génn guñ nawet kon laaj na baas bu baax bu am ay palette am matuwaay yi mu war a am loolu it jumtuwaay la boo xam ne mënee su koo ñàkk fi mu ne ci yi ñuy bëgg la kon ñi ngi tënk kàddu yi foofu xam naa suñ jullee ba noppi incha allah. ak màggal gi ak lu mel ne gàmmo ak lu mel ne koor ak mbooleem liggéey yi nga xam ne daayira bi da koy taxawee kon loolu laaj na budget bu rëy laaj na budget boo xamante ne bii bu mag la yéen i tamit bu fekkoonte ne dugalul leen ci seen loxo xëy na mën naa xaw a doy waar tuuti kon yéen ay murit ngeen yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo leen boole ci liggéey bi moo leen booleel boppam ci liggéey bi sëriñ bi ngeen ciy liggéeyal liggéey boobu suñu bilaat lim na ko léegi kenn ku nekk daayira bu nekk ak foo mën a ne moo xam ca Europe la wala Afrique wala Amérique du Nord wala Latine bi ñoom ñëpp lim na leen ak li nga xam ne moom lañ dugal ci liggéey bi ñuy ñaan sëriñ bi nangul lépp te yóbbu ko foo xamante ne bii yàq yëggu fa defal leen ko foo xam ne yàq yëggu fa kon loolu daal mooy kàddu yi kon xam naa li mat a leeral rek mooy day mel ne añu àjjuma yi day mel ne ci njëlbeen bi ñuy tàmbali liggéey bi 80 000 la woon waaye xam ngeen ne mbooloo mi dafa bari ñi nga xam ne dañuy liggéey ci jumaa ji day bari ci bisi àjjuma yi moo tax ñu ne woon buñ ñëwee fii nañ yokk liggéey boobu ba def ko 100 000 francs nga xam ne day jógee ci 80 000 léegi dem ci 100 000 francs moom Sëñ Abdou Lahad loolu la doon leeral ci liggéey bi day mel ne kon doy na misaal sëkk ci ne waa Europe ay jàmbaar lañ waa Amérique ay jàmbaar lañ ñi yor liggéey bi ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ juróom-ñaari nit sëñ bi leeral na ko léegi juróom-ñaari nit ñoo xam ne ña nga ca Uruguay nga xam ne ñoom boo xoolee liñ indi ci liggéey bi da ngay xam ne pësteef lañ ko indee waaye du seenug limu kon loolu sëriñ bi mooy jàppandal ab liggéeyam sëñ bi mën na laa jox ab liggéeyam nag waaye moom la ca war ci ak jàppandal ak la ca war ci ak defar moom moo koy defal boppam kon ñun ñëpp nañ xam ne nañ soññ jëwriñ yi xam ne liggéey bi sëñ bi lañ koy defal defaluñ ko sëñ Abdou Lahad Bousso defaluñ ko keneen sëñ bi ci boppam lañ koy defal te liggéey bii la sëñ Fallou waxoon rek jumaa ji moom ku ci feeñ da ngay wéy di feeñ ba faaw waaw ku ci nëbboot da ngay wéy di nëbb ba faaw kon yàlla nañu yàlla defal ndimbal ak tawféex ba nga xam ne danañ ci mën a feeñ ba faaw